Ibrahima Sarr Njaañ. waaw Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ nag mooy ñaareel bi taalibe sëñ Tuubaa ci bi yoon wi amee ndigalu taxaw waaye boo koy seet sax ba muy jébbal boppam sëñ Tuubaa sëñ bi amagul ndigalu taxawal yoonu murid ndax daa nekkoon ci góoru wàllu yi bi ñuy wax góor gi Mouhamadou Lamine Ndiaye kooka di wàllu yu bu mag di kóllëre sëñ bi ñëw fa bis di wax ak moom loo xam lu biire la ndeke maam Ibrahima Sarr Njaañ a ngi leen di may nopp ci tóokóor bi toolu kër yi sëñ bi jëkki di wax ca kaw góor googu ni ko maa yow rek a fi nekk ngay waxi nii ca kaw mu ni ko daa am keneen ku rax ci waxtaan wi te daa am preuve yu muy seet ci man ngir joxe boppam moo tax may wax ca kaw keroog ba mu déggee la ko jaral ci sëñ Tuubaa keroog la ni sëñ Tuubaa jébbal naa la sama bopp ba keroog ngay taxawal yoonu murid kon ku teel a xam sëñ bi la sama bopp ba keroog ngay taxawal sa ndigalu yanant bi moo tax bi sëñ Tuubaa taxawalee nag ñu mën a wax ni maam Adama Gueye ko njëkk a jébbalu ndax da ko faa fekk moom it mu daal di ñëw nekk deuxième ci yoonu murid waaye bu fekkee jébbaloo moom ba muy jox boppam sëñ Tuubaa yoonu murid juddoo maam Ibrahima Sarr Njaañ tamit moo magi sëñ bi ñaari at ba ci ñett ndax 1850 la feeñ yónnee bi ko sëñ bi yónni woon te booba demal sëñ Tuubaa yónneen yombul ndax booba Mbàkke Kajoor la sëñ bi nekk ni kan moo mën a yóbbul soxna sii mu yoroon muy soxna Jatture xam nga soxna Jatture sëriñ Mbàkke Anta ko njëkk a dëkkoo muy taawu Maam Mor Anta Sali bi mu wàccee liggéey 1878 79 nu jox ko sëñ Tuubaa sëñ bi donne ko ci magam sëñ bi am ak moom taawam soxna Fat Ja bi mu ci amee taawam soxna Fat Ja ba soxna Fat Ja wàcc fer sëñ bi am ndigalu boroomam ni kan moo ma koy joxali sama mbokk ma sëñ Mbàkke Soxna sëñ Mbàkke Soxna doomi maam Abdul Xaadir mu mag ma la mu maam Balla Aysa waaye sëñ bi daa am ndigal ni moom la war a jox soxna si fekk sëñ bi amoon na ci taawam ba noppi muy soxna Fat Ja Mbàkke booba nag muy yónnee ku koy yóbbul jañal ca Saalum sama mbokk ma sëñ Mbàkke Soxna mag ñi mu yónni boobu yoonu murid juddoogul comme ko wax nga ni ko man mënumaa dem de ndax damay bañ a jël bind ndax booba dañuy bañ a jël bind àllarba la ñuy bu la rawee rek sa àllarba c'est fini mun du ma tardé sama leçon damay bañ a jël bind moo tax mënu ma la ko yóbbul sëñ bi gaaral ko mag ñëpp ñu gàntal sëñ Ibrahima Sarr Njaañ nag ci teel a gëm sëñ Tuubaa avant muy taxawal yoonu murid yëgoon na ko moo tax mu ñëw ni ko dégg naa da ngaa am yónneen ci Saalum xoolal Mbàkke Kajoor sëñ Xaamidu ni mu soreek Saalum boobu distance mu ne ko man de boo ma yónnee ma dem sëñ bi ni ko ndax soo ma demalee sama yónneen doo jël bind ni sa moroom yi mu ne ko man Mbàkke dem sa yónneen moo ma gënal xam téere yépp li ci biir su ma jàngoon téere yépp ba xam kon déwuma sa yónneen day mel ni jànguma dara waaye dem sa yónneen moo ma gënal xam téere yépp sëñ bi ni ko tubarkàlla kon jugal dem waaye boo jugee di ma demal naa la muril téere yoo xam ne waa àdduna jàngaguñ ko ca la lay jàngale mu takk fas wa teg ci soxna su tedd soosu di soxna Jatture wax naa la moom la sëñ bi njëkk a dëkkoo moo jur taawu sëñ bi jële ko fi yóbbu ko ba jañal ca Saalum li nekk miracle mooy dani du ma toog ci kaw fas di togg mooy toog te keneen sa ginnaaw di togg soxna soo xam ne sama yaakaar jii di sëñ Tuubaa moo ko yore woon rus naa bokk ak moom fu may toog dox ak tànkam liiru jàpp ci fas wi wommat ko soxna si toog ci kaw mu jële ko Mbàkke Kajoor ba Saalum ca jañal jox ko sëñ Mbàkke Soxna léegi sax loolu mën ngaa wax sëñ Xaamidu du miracle ndax loolu mooy teggin yi waaye bi muy ñibbisi fas wi libre na bi mu koy indiwaat waaye dañuy rus naa toog foo xam ne soxna sëñ bee ci toogoon daa wommatiwaat fas wi Saalum ak tànkam la doxe wommat ko Saalum ba indiwaat ko Mbàkke Kajoor loola nag tàbbal mbégte moo xam ne ci sëñ Tuubaa mu defal ko lettre te lettre bi nag ñu bari duñu àgg ci tarjumaan ja lettre boobu ngay wax noonu bayit yooyu dafa am tarjumaan man maa ngi ak tarjumaan ji déedéet da koo laltaay tarjumaan ju yaatu xam nga lu mu wax ca tarjumaan ji maa ngi lay nuyu sëñ Ibrahima Sarr Njaañ nuyu boo xam ne wàccuwaay bi dina mel ni bu doon kër la wala néeg mu ngi mel ni néegu baytulaahil xaraam ca Màkka boobu nuyu laa la nuyu di la nuyu boo xam ne ci teddange dina mel ni guddig laylatul xadri ci weeru koor boole naa war ma yooyu yépp ak nuyoo yi di la ñaanal yàlla mi nga xam tëlewul ci dara
yàlla na la jéggal loo xam ni tooñ la yàlla na la yëkkatil say daraja yàlla na la defal maqaama boo xam ni ku dul yow dina la ci ñee yàlla na la defal tedde nga yàlla na faj say aajo doora ñëw nag bindal ko nag ngërëm li ni ko nag jazaaka yaa xillu ibrahima mawlaaka xayral jaza wa munaat daarayka awlaaka foofu rek jànkate dañ ko yàq rek ndax loolu nag il faut nga am tuuti xam-xamu arab ci grammaire waaw munaat daarayka foofu da koo mu daa fële mu ni ko jazaaka yàlla na la fay kan yàlla yaa xillu yow sama xarit sëñ Tuubaa ni ko yow sama xarit kon sëñ Tuubaa jàpp na sëñ Ibrahima Sarr Njaañ xarit laa ilaaha illallaah ku lay fay mu ne ko mawlaaka yàlla sa borom xayral jasaa nag ngën ji lu muy fay ab jaam bu mu gërëm na la ko defal wa munaa daarayka awlaaka yaa nii awlaaka munaa daarayka yàlla na la yàlla jox tam lépp lu nekk sa mébétu àdduna ak sa mébétu àllaaxira ni ko faalam na nga xam yow sëñ Ibrahima Sarr Njaañ bi annaka ne yow indi fi man sëñ Tuubaa zuridan abadan boroom gërëm nga fi ba faw dootuma la bere gërëm naa la wa zaaka ribxuka fii dunya wa oxraaka te ngërëm gi ma la gërëm daa mel ni bu doon bénéfice bi rek àdduna lañ la defal nii bénéfice bi rek nga gis bénéfice bi ci kaw tege mooy àdduna ak àllaaxira la ci des dañ koo denc ni ko fadum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fii sirri wal jëhri kaytan moo mazaayaaka xam nga wëddum moo garaaw wëddum ku mën a jàngat te def ci temps biir doo ko tuddee wëddum waxu ko wëkkun nekkal ci nangam bokkut ak saxal ci nangam bokkul buñ la waxee saxal ci nangam dañu cee fekk nga nekk ci naka jekk moo tax mu ne ko wëddum na nga sax ci lan ala sidqi ci dëggu gi ma xam ci yow nga xam sa lépp a dëgg saxal ci loolu wal ixlaas yi ak sellal gi nga nekke mujtahidan mbiru nga di ko ci farlu fii sirri wal jëhri nag ci lu nëbboog lu feeñ kaytan moo ngir mu mën a développé wu yokk lool masaa yaaka say may ci yàlla sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moo ma nag nga wax moo jur sëñ Mouhamad Sarr maam Serigne Sarr a ca topp maam Serigne Sarr moom laa wax ne sëñ Touba moo ko tudde ko boppam moo sañc woon mux da ngay dem ba romb Mbàkke Baari Jolof jël yoonu daara Jolof wax daaw maa ko conférence sax man mii man naa ma rey maa koy conférence waaye sëñ Ibrahima Sarr Njaañ dafa sëñ maam Serigne Sarr mi nga tudd doomi sëñ Ibrahima Sarr Njaañ la nee na moom yeex naa xam ni sëñ Touba juru ko ci deret yeex na koo xam bi sëñ bii dem ci géej gi la koy door a xam ndax dafa gane àdduna rek ñu jébbal ko sëñ Touba baayam jox ko sëñ Touba sëñ bi tudde ko boppam yar ko ni mu yoree woon sëñ Fallou ak sëñ Modou Moussa ndax ñoom ñoo bokk jamono 1889 la feeñ boobu sëñ baa ngi Touba ñoo bokk jenn jamono moog sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha léegi nee na moom maam Serigne Sarr yéex naa xam moom ni sëñ Touba juru ko ndax bi sëñ bii dem ci tukki bi mu déggee mu naan maam Cerno maa ngi dem njaboot gàngoog ni ko Serigne Sarr moom mi nag sama turandoo bi na nga ko joxi baayam mu ni ci laa déglu gi sama nopp di kon ndeke sëñ Touba du sama baay mu ni am na lu mu jële ci sëñ bi yéex naa xam ni ndeke doomu aadama yëpp duñ gis malaaka yi mu ni ndax man dama daan gis malaaka yi guddig bëccëg mu ni te looloo ma toppe ci bi may tuut tànk ànd ak sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha bu suba jotee sëñ Touba li ñuy bijjanti dañu raxas ci loxoom bu tedd ba di ñu sëlam ci la ma yàlla booleeg malaaka yëpp ma leen di gis sama dund maa la ko wax maam Serigne Sarr moo jur sëñ Basirou Sarr jaamu sëñ Touba ndeysaan xam nga ni doomam ji sëñ Basirou Sarr bi mu xàmmee la ñëw ni bàyyam wàcce naa la ci dépense dootoo ko joxe sëñ Basirou Sarr jaamu borom Touba wàcce naa la ci dépense keroog ba soxna Maymuna Mbàkke baloom Laylatul Xadar caatum sëñ Touba joxe sëñ Fallou ñaari ganaaram ya 1952 fekk mu nekk ca maam Cheikh Awa Balla ca Daarul Muxti Abou Ahmadou Mokhtar Mbow mii politicien booba instituteur la ca Daarul Muxti mu abal ko otoom mu teg ci ndab li def ci ñaari ginaar yi mu am moom soxna Maymuna caatum sëñ Touba fëgg ji sëñ Fallou xaaji guddi booba sëñ Fallou sëñ Touba bëkk néeg yi ni ko lu wax ko sëñ Fallou mu ne kooku kat dañ koy ubbil waay ndax ab néeg ku la ca mujj moo la gën a xam la ca néeg ba mooy caatum sëñ Touba sama rakk ji lu mu bëgg waay ubbi
mu ne ko jox ko ñaari ginaar ni ko tey day guddi gi alxuraan wàccoon te ma xam ni sëñ Tuubaa ku ko bëgg mu bég alxuraan nga koy jox te yaay sëñ Tuubaa guddi gi alxuraan wàcc woon nag yàlla wërsëgal ma ñaari ganaar moom laa togg ba mu jag ma ñëw jébbale ko yow mii sëñ Tuubaa di sàkku ci yow barkeeg ñaan ngir ëllëg ma mën a màggal guddi gi alxuraan ji ngir sama baay sëñ Fallou def ko nii tàccu ni ko waaw ñaari ganaar dina dem nekk ay junni ganaar waay ndeysaan nekk ay gëléem ak i nag te kenn dutul xam fu mu yem muy leen du xadar gi keroog bi ko sëñ Basiiru Saar jaamu sëñ Tuubaa yëgee doomi maam Serigne Saar la waaw dane ko benn ñaari ganaar la la soxna may jox joxeel naa ginaar bu nekk junniy ginaar muy ñaari junniy ginaar la ko jox keroog addiye ji ma yóbbu jox ko alaaji Baara Fallilu bi muy sëñ Tuubaa moom sëñ Basiiru Saar jaamu sëñ Tuubaa xam nga ñaata nag la 78 nag 78 nag 78 nag la dajale yót ko alaaji Baara addiye sëñ Tuubaa boole waale xaj bi doon sàmm nag yi joxaale ko alaaji Baara alaaji Baara ni waaw moom comme joxe na ba joxe xaj bi leen doon sàmm nañ tabax néeg bu bees jox ko xaj bi di ci fanaan waaw am na bis alaaji Baara yi wax ak moom téléphone sëñ Basiiru Saar jaamu sëñ Tuubaa mu jikki ni ko sa maama ngi taxaw ndax damaa jege fu ma woowee sëñ Tuubaa mu taxaw sama wet alaaji Baara sànni téléphone bi laa ilaaha illa sëñ Basiiru Saar ñaar góor dabu ko ci ma wax la ko jege sëñ Tuubaa fu mu ko bëggee gis ko amu ci moroom ak wóolu sëñ Tuubaa man am na ñu ma xam ñoo xam ni tukki nañu yoruñu passeport moo leen dem leen ci barke sëñ Tuubaa duñu leen dëpp sëñ Basiiru Saar waaw ndax wóolu sëñ Tuubaa fu mu ko bëggee gis ko ku ma booleeg sëñ Tuubaa ne boole naa ak sama waaja boo demee sa aajo faju ndeysaan doomi maam Serigne Sarr la ndeysaan kon maam Serigne Sarr dëgg la màggalam mooy amee mux it ndigalu sëñ Tuubaa ko fa yóbbu jamono booba jafe na ndax man daaw moo fay dem 100 000 laa def essence aller 100 000 retour 200 000 laa def essence sama chauffeur rek may dee dëgg la sama V8 bi laa fa yóbbu 200 000 laa def essence ndax sori kon foofa sori na dëgg la léegi nga imaginer moom jamono yam fay nekk fekku fa dara mu xaar ndigalu sëñ Tuubaa nekk fa di liggéeyal sëñ Tuubaa ba tey jii ñu koy màggalal juróom-ñetti fan ko tey yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te yàggal fi xalifaam xalifaam fi ne mooy sëñ Maamun Saar waaw mooy xalifa maam Serigne Saar dëgg la ok dëgg la jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop Bichri ñu bëggee ko loolu waxtu wu ñëwee ci biir plateau bi da ngay gis ne ñëpp dañuy kontaan ba ci waa régie bi ndax macha allah njàngale mi rafet gu mu rafet gis naa sax ku naa ma ay waaye nañ ñu dimbali dem ba suba maa ngi lay jox nuyoo soxna Nogoy Ka Adja Nogoy Saw sunu xarit maa ngi lay jox nuyoom